salaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien démb Adji Sarr Sonko yàgg na lool Adji Sarr nee na 5 fois la ko Sonko violé ba pare di décrire loola nan la demee maître El Hadji Diouf ñu ne ko ana say preuve mu ne man samay preuve du ma ko jox presse Sonko ne kii na ko ay njabootam dem jëli ba pare jël rapport bi tax ñu jàpp Pape Alé Niang teg ko ci taabalu procureur ñu jóge fa Alioune Ndoye ak ministre de l'environnement waa Kër Momar Sarr ñu ngi leen di interpeller ci benn usine bu ñu fay installé foofa usine ba mu ngi indi ay problème yu dul jeex ci wàllu environnement ak occupation même Descos interpellé nañ leen waaye benn autorité defu ci dara gaynde yi démb bi ñu ñëw affaire bi dafa mel ne dëju liir dafa wéet lewet dom kenn teeru jiwu leen président Macky Sall démb dafa toog ba mu yàgg rek mu génn visite surprise dem xooli BRT bi fan la toll waaye liggéey baa ngi avancé loolu da la ñu mën a jàpp ci fi ñuy wax ak yéen. Guy Marius Sagna boo sàgganut bakkanam mu ngi ci xottu gerte ndax dénoncé yi muy dénoncé ci assemblée nationale ñi muy jàkkaarloo dafa mel ne loolu dafay. asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien douane sénégalaise def na liggéey bu am solo ci diggante Nioro ak Thiès 600 millions de francs CFA lu ñu jàpp ci faux billets ak faux médicaments Adji Sarr lëmbee na tuwal bi ndax nee na Ousmane Sonko yow ku irresponsable nga te moom procès public la soxla maître El Hadji Diouf d'ailleurs nee na la mu wax Sonko ak li Sonko nettali bokkut tey dina def conférence de presse 16h njabootu Ousmane Sonko gi dafa mel ne yoon dafa am acharnement ci moom waaw ndax Fadilou Keita moom mooy coordonnateur Nemmeeku Tour dafa am lu mu def post Facebook ci Fulbert Sambou procureur yónni ñu jëli ko Bassirou Diomaye Faye daal ne acharnement bi dafa mel ne justice Pastef rek a fi nekk ak Yewwi Wallu problème yaa ngay tàmbali journaliste yi nee nañ Pape Alé Niang mii ñu teg loxo bu ñu ko bàyyiwul lépp lu état bi wooteeti ñoom dootuñ ca wuy ji ba pare def journée sans presse ministre bi ñu dénk wàllu tàggat yaram Yankhoba Diattara nee na Sénégal dafa bëgg organiser Coupe d'Afrique bii di ñëw yàlla nañ ci yàlla yóbbu waay